laahi maa ngi leen di waatal ci yàlla ku am tawxiid wéetal yàlla donte amoo fi benn dërëm ci kaw suuf si kenn ku lay gën a texe ndax yàlla lam la waajal moo garaaw ajana ay boo fa duggee fiiha maa laa aynu raat bët mosu koo gis Europe ya ngay def di fa gis de fee moom loo mos a gis moo fa nekk maa laa aynu raat wala udunun samiat mosoo koo dégg mosoo toog fenn bañ koy wax safar benn yoon wala xatara ala qalbi bashar subhanallah ma subhanallah musu toq somte ajana te ñu foofu sumay kër ga laalaw lépp ay taxawaat dong la fii de kër ga dëgg ya foofu mooy kër ga de yàlla xam na ne foofu maa ku fa dugul sëñ am nga problème yàlla na fa yàlla dugal ci ak mbaaxam man nag. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to Darou Sunnah TV. Vous êtes sur la chaîne Darou Sunnah TV. Antum fi qanatikum Darou Sunnah TV. Marhaban bikum. Vous êtes sur la chaîne Darou Sunnah TV. Mbokk bul fàtte di abonné, partager, liker. kon mbokk yi laaj bi nga xamanteni mo ci top moy laaju fukkeel ak ñett bi muni ma huwa dalilu nubuwati muhammadin sallallahu alayhi wa sallam boo neexee nga ni ma dalilu nubuwati muhammadin dat koy xadaf damir bi kon lan mooy ndëslaay bi tettale ni muhammad alayhi salatu wasalaam ndawal yàlla la yonentam la ndëslaay bi mooy yàlla wax ji waxti ma kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum yonent bi nekkul bàyyu kenn ci yéen walakin li am mooy waaye rasulallah waaw wa xaatama nabiyin waaw waaye nag moom ndawal yàlla la te mooy kaste yonent yi yépp moom moo ci mujj moo leen kaste yonent du ñëw ginnaawam kon lii day tegtale ni yonent bi ndawal yàlla la kon nit ki li mu war a puukare woo ci yonent bi wala di ko ndamoo mooy kii yàllaa ko yónni man maa ngi koy topp damay topp sunnaam loolu la ñuy puukare woo mais du leneen kon fii li fi am solo dàq na ne instant bi puukare woo ci askan bu fekkee ni teguwul ci li nga xamante mooy dëgg amul benn njariñ moo tax yonent bi alayhi salatu wasallam ko man batta bihi amalu lam yusri bihi nasabu képp koo xamante ne defoo jëf ju baax ba mu delloo la ginnaaw kooku sa askan mënu la jariñ kon yonent bi alayhi salatu wasallam ndawal yàlla la waaye moo kaste yonent yi wa xaataman nabiyin amul beneen yonent bu ñëw ginnaaw wax nañ ko sànq ku woote woo yonent tabbi nga ci kéefër mu ni wa hadi al ayat tadullu ala annahu nabi wa annahu xaatamul anbiya kon ayat yi day tettale ni muhammad alayhi salatu wasalaam ndawal yàlla la waaye moo tëj yonent yi mooy ci yonent bi mujj mooy yonent bi mujj laaj bi ca topp mooy laaju fukkeel ak ñeent mu ni ma alladi baatha allahu bi muhammadan sallallahu alayhi wa sallam yonent bi ci lan la ko yàlla yónni ndax daf ko yónni mu ñëw di ñu jàngal naka la ñuy lekkee naka la ñuy naanee naka la ñuy utee wërsëg naka la ñuy dundee ci àdduna bi déedéet loolu taxul dëgg de parce que loolu taxul sax yàlla sàkkuñu ba yónni yonent bi mu ñuy jàngal loolu li tax yàlla sàkkuñu mooy wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yabudun jinne yeeg nit ñi li tax yàlla sàkk leen mooy ñu jaamu ko mooy nekk ci ay ndigalam bàyyi ay tereem ndax yàlla ñun ñëpp mooy suñu sang huwa sayyiduna mawlana kon li mu bëgg nag sang li mu bëgg ci jaam bi daf koy def kon ana lan la yàlla ci lan la yebal muhammad alayhi salatu wasalaam tontu bi mooy ibadatullahi wahdahu la sharika la jaamu yàlla dong bañ ko bokkaale kenn wala lenn wa an la yattaxidu ma allah ilahan axar te bañ a jàppee ak yàlla beneen yàlla am bañ a jël yàlla di ko booleeg beneen yàlla parce que yàlla bu ñu ko waxee mooy lépp looy jaamu sa bakkan sax mën na nekk looy jaamu sa bakkan sa bànneexu bakkan xamante ne moom rek ngay topp lu ko neex rek même bu fekkee dafa wuuteeg li borom bi subhanahu wa taala bëggul sa yoon nekku ci waaw même bu fekkee dafa wuuteeg li borom bi bëgg sa yoon nekku ci yow daal sa bànneexu bakkan rek moo tax yàlla mu ne afara'ayta man ittaxada ilahahu hawa gis nga wa adallahu allah ala ilmin am na ñoo xamante ni seen bànneexu bakkan seen bànneex lañ topp def ko yàlla di ko jaamu al maabud parce que al ilah mooy al maabud afara'ayta man ittaxada ilahahu hawa moo tax du ma la xabaar yonent bi moo tax da ngaa gisul ñi nga xamante ne ñoom dañuy jaamu bànneex topp bànneex di ko jaamu ba yàlla sànk leen ci xam-xam kon al ilah mooy al maabud lillahi darrul ghaniyat al muddahi sabbaxna wastarjana min ta'alluh kon bayt bi dee al ilah mooy al maabud moo tax laa ilaha illa li muy tekki mooy laa maabuda bi xaqin illa allah kon al ilah mooy al maabud kon afarayta man ittaxada ilahahu yaani maabudahu kon nit ki bu mu jàpp ni rek bu ñu waxee yàlla mooy lu ñuy yett ay matt yu ñuy yett def ko ay nit wala estati
déedéet gën na yaatu loolu. kon yàlla subhanahu wa taala li tax mu yebal yonent bi alayhi salaam mooy ñu jaamu ko bañ koo bokkaaleeg dara. jaamu googu nag mooy nekk ci ay ndigalam bàyyi tere ndigale ci gën a kawe mooy tawxid wéetal yàlla. tere li ci gën a kawe mooy shirk di safaanu tawxid mooy bokkaale borom bi subhanahu wa taala. loolu nag deesu ko xam ci benn fan wala ñaari fan moo tax da ngay jàng sa dund bépp ba keroog ngay génn àdduna parce que waxoon nañ xam-xam sàkk ko jaamu yàlla. wa nahaahum an ibadatil maxluqin kon yàlla subhanahu wa taala dafa tere jaam yi ñuy jaamu ay mindeef ni ñoom mindeef ni yow di soxla boppam di dem ci ginnaaw kër di def gaanuwaay di feebar di lot wax dëgg yàlla ak leneen yu muy def yoo xam ne mbirum doomu aadama la nga dem di ko jox sa bopp di ko jaamu waaw dem sax naan ko yow laa yaakaar àdduna ak àllaaxira loolu lan moo gën a suufee loolu maam kenn xamul loo koy tuddee quoi loolu mooy gàcce dëgg ak toroxtànge ak doyadal maam yàlla subhanahu wa taala bu la nattoo ba teg la yu mel noonu rek xamal yow kenn gënu laa yées wa man yuhini llahu fa maa lahu min mukrim waaw ku yàlla gàcceel kenn mënu laa teral mindeef mu toll yow nga dem di ko jaamu di ko sukkal di ko raamal di ko maral ay tànkam di ko déggal di ko topp te borom bi subhanahu wa taala mi nga xamante ne mooy sa sang sàkk la tegte la yar la ba nga nekkee sa biiru ndey loolu lépp sóoraale nga dem ci di naan ko yow laa yaakaar àdduna ak àllaaxira wal iyaadu billah yal nañu yàlla musal ci bokkaale te tey mu nekk lu bari lool moo xam ci wax la moo xam ci jëf la moo xam ci pas-pas la ñu bari dama ni la dañuy dee dajeeg yàlla fekk ay yéefar lañ seen lislaam màbb na bu yàgg mu nekk lu yéeme ñoo xamante ni xotti war ma yàlla suba ngoon gu dégg bëccëg mel ni comme li am Sénégal loolu réewu Sénégal nga xam nit ki lu la neex wax liberté d'expression lañ ko jàppee lu la neex nga wax lu la neex tey jii benn waaye génn di waxal yàlla wax yoo xamante ne subhanallah ay waxu kéefër yàlla nañu yàlla musal ci yéefër yu mel ni waajooju kon wax dëgg yàlla lii doy na waar lu tax mu doy waar mooy tey Sénégal boo jëlee loo xamante ne sna bi yeggul dayoo bokkaale nga génn def ci wax wala génn ci benn li nga xamante ne moom mooy sorti wax ci rek nit ñi bëgg a tukkil àdduna waaye li nga xamante mooy bokkaale bi nga xam day màbb ay jëf di tax nit ki bu deewee sax safara ba faw kenn du ci wax ka anna shay'an lam yakun day mel ni dara xewut loolu nag mu nekk lu doy waar waaw yéefar yoo xamante ni chaque jour ñu ngi ci télévision yi di wax ay journalistes di leen invité ñuy wax di màbb seen l'islam te yëguñu ko wal iyaadu billah loolu nag lépp li ko waral mooy réer gi ñu réeree tawxid Sénégal dañu réeree tawxid xamuñu tawxid waaw seenuñu ko sax ci yeneen la ñu nekk ay ndamook sa maam moo def lii ak moo def laaw ak tagg seen bopp dugg na fi génn fi kese mais tawxid jànguñu ko loolu nag mu nekk loo xam lu doy waar la lu jar a tiit la lu tiitlu la waaw mais nag borom bi subhanahu wa taala la ñuy ñaan allahuma aiz Sénégal bi tawxid wa sunna waaw kon nañu góorgóorlu jàng tawxid xam ko ñi ngi xotti war ma yàlla suba ngoon gu dégg ba ci télévision Sénégal yi média yi kenn du wax te pourtant ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñeen ñoo porté li nga xamante ni mooy diine ji tey ku ci laaloon seen sëriñ wala seen i bàyyi nga tudd ko rek ñu bëgg a tukkil àdduna kon loolu mooy lan kon mbokk yi nañu góorgóorlu war xam ni kenn ku ci nekk boo deewee yow la yàlla di réglé kon xumbaay bi wala mbumbaay bu mu la yóbbu bu mu la xëcc ba tax nga bañ a jàng sa diine xam ko dund ko wéetal borom bi subhanahu wa taala bokkaale yàlla koy def wax dëgg yàlla sa mujj moom yàlla doo nga xam bu la yàlla jéggalul di nga ci dee tàbbi safara yàlla benn bakkaar dong la dul jéggale nit ki bu rayoon instant bi milliard bakkan benn waay bokkaale milliard bakkan laa la wax de milliard bakkan boo rayoon milliard wala trillion ci ay bakkan doomu aadama ray leen ci tooñ loolu taxul nga génn ci diine waaw lu dul nga def istixlaal moom bakkaar boo ko def nga génn nga ci diine mooy yàlla ni lii xaraam na yow nga lii dagan na mais nga def ko te xam ni lii yàlla moo ko xaraamal mais nga teg ko ci sa bànneex bakkan génnee wala ci diine laa wax waaye nit ki tey bu bokkaalee génn na ci diine ay jëfam màbb na kon lan moo gën a garaaw bokkaale gën a garaaw léegi nag nit ñi nag dañoo dem ba yenn bakkaar ñoom dañ koo réyal ci seen i bët waaw tey ab sëriñ bu génnoon fii rek di tux cigarette par exemple ñu bëgg a tukkil àdduna journal yi ñëpp di ko bind nangam te pourtant bokkaalee yàlla kenn du wax waaw kenn du wax loolu lu muy wane kon loolu muy wane ñun xamuñu lan mooy lislaam xamuñu lan mooy tawxiid moo tax fi ñu jëm kenn xamu ko waaw
kon nag dafa jot ñu dem jàngiwaat suñu diine xam lan mooy tawxid. kon mbokk yi yàlla subhanahu wa taala des ko bokkaale kenn wala leen bakkaar boobu mooy bi nga xam du ko jéggale. bakkaaru bokkaale moo tax ay yonent seeni yaay dem safara moo tax ay yonent seeni baay dem safara bakkaaru bokkaale moo tax ay yonent seeni doom dem safara waaw ay yonent seeni jabar dem safara bakkaaru bokkaale moo tax du leneen. kon ku jàpp ni mbir mi ay ceexaan la wala ay fola yow da ngaa xamul li xew. bakkaaru bokkaale yàlla du ko jéggal kenn ak ku mënti doon nga nekk papa yonent ak nga nekk doomu yonent ak yaay yonent ak yooyu yëpp amu ci frère yonent ak bokkaale ku ci dee safara nga jëm. waaw moo tax nit ki bu fekkee dafa génn ci diine kooku nekkatul sa mbokk. waaw bu dee waroo ko jullee waroo ko ñaanal waroo ko donn même bu amoon ay milliards alal jooju dagal ko ngeen di donnante parce que kéefër ak ngëm yàlla duñ daje. kon masala bu garaaw nekkul yomb nit ñi nag dañu réer. waaw tey Sénégal ñu bari génn nañ ci diine bu yàgg parce que dañoo def luy màbb seen l'islam ni ñu tuddee nawaqid al islam ni njàpp di tojee noonu la l'islam di tojee. ana ñaat nit tey lu ñu am rek problème ci njabarkat la ñuy dem lu mu wax ñu dëggal ko lu mu leen diggal ñu def ko wala iyaadu billah. kon yàlla subhanahu wa taala du ko bokkaale kenn wala lenn. waaw moo tax dafa tere ñuy jaamu ay mindeef yooyu même bu fekkee ay malaaka lañ même bu fekkee ay yonent lañ loolu existé wul. moo tax yonent bi mu ñëwee ñëpp la bokk xeex ñuy jaamu ay malaaka ak jaamu yonent ak jaamu ñu baax ak jaamu xeer ak jaamu garab lépp a yem kii jaamu malaaka ak kii jaamu yonent ak kii jaamu jant ak kii jaamu xeer ak kii jaamu lu bon yépp a yem maam leen kenn warta jaamu kenn ku dul yàlla. yàlla ne ma arsalna min qablika min rasulin illa nuuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'buduni. yonent bi yabaluma ak ñi la jiitu woon lu dul ci benn baat lañ war a woote mooy amul benn buur bu ñu war a jaamu ci dëgg ku dul yàlla subhanahu wa taala. yàlla man wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu llaha wajtanibu taagut. xeet wu nekk yebal naa fa ak ndaw ñoom ñëpp li ñuy woote mooy i'budu llah wajtanibu taagut ñoom ñëpp loolu lañ wax. wa ila madyana axaahum shuayban qaala ya qawm u'budu llah ma lakum min ilahin ghayru wa ila thamuda axaahum saalihan qaala ya qawm u'budu llah ma lakum min ilahin ghayru. nit ñi nag dañoo jàpp ne mbir mi ay fola ay wax la nii rek wax ku nekk ak sa ni nga ko déggee sa noo ko interprété waaye bis boo duggee ci bàmmeel li nga xam lépp dëgg la balaa ngaa dee sax fii ci àdduna. tey ana ñaati ñoom ay jafe-jafe dara war la ko dul bokkaale. yàlla mu ne wasal man arsalna min qablika min rusulina aj'alna min duni rahmani aliha yu'badun. kon wax dëgg yàlla nañu jëm góorgóorlu jaamu yàlla wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun li tax yàlla sàkkuñu mooy ñu jaamu ko mu nekk lu yomb ci ko yàlla yombal waaye mu nekk lu jafe ci koo xamante ni ak rëy dafa nekk ci yow. yàlla nañ ci yàlla musal moo tax rëy kum nekk ci yow doo dugg ajjana laa yadxulu janna man kaana fi qalbihi mithqaala darratin min kibr. kon mu ni fa yu'lam bi dalik anna allaha ma xalaqa al xalq illa liya'budu. kon li ñuy xam li ñuy déggee ci ayaat yi weesu mooy yàlla bindul jinneeg ni dëgg lu dul ñu jaamu ko wéetal ko moo tax mu yónni yonent yi ngir ñu nekk ci loolu di leen ko jàngal. moo tax ëllëg kenn du am lay li allaa yakuna linnaas ala llahi hujjatun ba'da rusul ëllëg kenn du am lay. yàlla na yàlla musal ci